mbokk yi ginnaaw bu ma waxee loolu actualité bi yéen ñëpp xam ngeen ko ngeen may ma nag ma baalu àq te di leen di baal àq parce que Sénégal tey amaana am na feneen fu ñuy xaare kon nag noonu lañu def suñu kenn kattan ba kenn bañ ñu xeeb moo tax may sàkku ci coalition Yewwi Askan Wi ci yar ak teggin nañu xoolaat seen taxawaay may fàttali rek mbokk yi mais surtout di jël à témoin le peuple sénégalais parce que damay dégg tey yenn commentaires yi ay kilifa di yëkkati ay kàddu ci coalition bi di wax ne ni que coalition bi d'accord dialogue bi et que coalition bi yëguloon dialogue bi may fàttali mbokk yi rek ba ñuy sos coalition Yewwi Askan Wi ñeenti courant la woon ñeenti kuréel la woon benn bi moo nekkoon PDS bu président Ablaye Wade beneen bi nekkoon PUR bu suñu wóojur sëñ Moustapha Sy beneen bi nekkoon PASTEF bu président Sonko bu ci tegu nekkoon taxawu bu président Khalifa Sall ñu door waxtaani donc mu nekkoon cercle restreint ñuy waxtaan di waxtaan ci waxtaan bi waa PDS beddeeku parce que ñoom lu ñu waxoon mooy nañu njëkk a tënk lépp à 4 balaa ñuy dem beneen niveau bi te ndax PDS beddeeku woon jamono yooyu parce que dafa amoon benn parti bu ci nekkoon en l'occurrence PASTEF bu fa waxoon que moom suy ñëw day ñëw ak ñu ko doon jàppale ñun jamono boobu suñu xalaat mooy dañu d'accordoon ak waa PASTEF parce que effectivement dañu jàppoon ne ni que loyauté normale la woon ñoom ñu ne dañuy ñëw ci coalition ñëwaale ak seen soutien waa PDS lank bañ ne parce que loolu su amee dañuy compter ay voix donc daanaka ñuy ñëw indaale seen mbokk yi indaale seen soutien yi indaale seen xarit yi ñoom ñoo fay ëppale voix loolu dama ko bëggoon rappeler à l'endroit de certains leaders et leur dire que ñun a taxawu ñun loolu dérangé wuñu woon donc tey lu tax may wax loolu parce que tey su nekkee tey coalition Yewwi Askan Wi fàtte lu leen tax a jóg mooy jéem a yee askan wi ak jéem a xool nu ñuy yeewee askan wi ñu jàpp ne que ñoom tey coalition bi benn nit kese lañu doon a xeexal wala benn parti politique kese lañu doon a xeexal kooku ñun dañ koy ñaawlu parce que dañuy waxante dëgg te yàlla tax amul benn acte bu coalition boobu tey teg pour mën a def seen kenn kàttan ba kii di Khalifa Sall lu ñu teg ci kawam ñu mën ko tekki maa ngi rappeler à l'endroit de ses leaders et je prends le peuple sénégalais à témoin 2014 ba tey Khalifa Sall mënul bokk ci benn élection Sénégal 2014 ba tey mënul bokk local mënul bokk législative mënul bokk présidentielle kon wax dëgg yàlla je pense que ginnaaw bu Khalifa Sall jotee am benn mandat ñu fokkatiwaat ko ci loxoom ba tey Khalifa Sall mënul bokk ci dara te ci coalition Yewwi Askan Wi ñun bañ ciy dugg ñun calculer wuñu ay leader wala ay parti yuy am ay soutien ñun lu ñu xooloon mooy l'intérêt général ñu àndandoo bokkandoo benn ndey benn baay xeexandoo te def nañ ko local yàlla defal la ñu sutura ñu defaat ko législative yàlla tamit defaral ñu sutura kon nag tey à l'endroit de ces leaders yi taxaw di nekk ils étaient pas informés ma rappelé leen que on a toujours travaillé en cercle restreint tey mbokk yi mbir bi nu muy ñuroo mooy dañu bëgg jël coalition bi mu nekk coalition wu intérêt coalition wu clan te loolu dañ koy ñaawlu parce que coalition bii coalition wu askan wi la kenn amul droit wu taxaw bëgg ko aakimoo wala bëgg ko jël ni moomelam tey lu ñu am ci coalition bi dañu am benn groupe yu taxaw ne ñoom d'accord ñu ci dialogue bi wante ñoom xam nañ ko ñoom dinañ bokk élection ala kuli àll te ñun wax nañ ba pare ñun que dinañ def suñu kenn kàttan te ba tey fu ñu teg suñu tànk duñ ko fa teggi pour que candidat bi
nekk candidat Yewwi Askan Wi bu mën a falu doon le prochain président du Sénégal donc am na ñu nga xam ne ni ñoom xam nañ ba pare que ñoom bokk nañ ci élection yi kon ñoom faalewuñu ñu bokkul apparemment ci élection yi ils sont inéligibles beneen groupe bi muy ñoo mel ni ñoom dañu doon benn groupe ñoom dañuy xeexal benn nit kese wala benn parti kese tant que kooku lii la bëgg coalition bi loolu la nar a bëgg daanaka ci gàttal coalition bi narul kippe yeneen dossier wala yeneen cas mu am nag ñetteel groupe bi mooy ñun ñii ñu nga xam ne ni nous sommes inéligibles depuis la nuit des temps bokkuñu ci benn élection te kenn duñu gestu ñun nag ñuy béralaat wax ci dañu ne ñun ba ñuy dugg Yewwi Askan Wi lu ñu taxoon jóg ba tey ñu ngi ci wante dama ne lii di suñu candidature lu ñu gëm mooy dinañ def suñu kéem kàttan ba mën a bokk ci élection yi te waxtaan su ci noree nekk stratégie tamit dinañ ko jël en considération mais béralaat wax ci nous comptons aller à ce dialogue parce que coalition Yewwi Askan Wi mi ngi commencé di bëgg a ñoroo leneen ñun dugguñu ci mouvement de soutien ñun dugguñu ci groupement de soutien dugguñu tamit ci bureau de consultation pour qui que ce soit na wax ci leer moo tax mbokk yi dama ne am na ay ñëpp man duma leen tontu yéen Sénégalais yi xam ngeen ma 2005 ba tey man maa ngi ci politique 18 ans maa ngi ci politique kenn mësuma dégg ci ay caaxaan man labbe yi ñoo ma jur labbe yi ñoo ma yar man kenn mësuma xamee ci ay caaxaan ba nit di dem ba taxaw jàkkaarloo ak askanu Sénégal di wax ay waxu ay enregistrement di wax ay waxu ay théâtre que théâtre yi daanaka man dama ci amoon rôle bu may jouer fii kenn rek mooy théâtre di jëm a manipuler askan wi di jëm a manipuler coalition Yewwi Askan Wi di jëm a nelawal nit ñi di jëm a lëndëmal xel yi ndax lan ndax bëgg-bëggam dama ne mbokk yi man kilifa la man bàmmeelu biir dañ ma yar ci bàmmeelu biir man parti socialiste laa yaroo parti socialiste laa bàyyeekoo am na lu ngeen xam ne du suma cër man mënuma ànd ak nit di ko xeexal man ba may taxaw ne kii mooy suma candidat su ko yàlla mayee aafiya moom lay jàppale su ko yàlla mayulee aafiya diw lay jàppale te diw boobu bu ma koy tudd amuloon benn dossier justice ma tudd ko rek te yàlla tax ak yéene wante yàlla nañ yàlla àtte tey ñu may bëgg a dëkkaloo fu ma dëkkul du ma ko nangu moo tax ma ni daa yëkkati ay kàddu parce que Sénégal ñépp a ko bokk bëgg lëndëmal xelu nit ñi dama ne nit ki sooy wax dangay wax jusqu'au bout man jàppale naa fi nit dimbali naa fi nit defaral naa fi nit lu ngeen xam ne ni maa ngi jógaru ci kàddu yi su ma yoon tegoon tey loxo cour d'assises laay dem te mu ngi may dégg te soxlu ma indi ay preuve moom xam na man xam naa te yàlla xam na fa rek laa yem ci wax ci man duma fi génne ay preuve man xawma ay enregistrement kenn yaruma ci loolu te je le répète amul ay je n'étais pas informé il était au cœur du dialogue il était au cœur de toute la démarche la preuve am na fi kilifa bu fi taxaw ne moom reer na ak président Palais xëdd ak benn leader wu Yewwi Askan Wi wante leader wu Yewwi Askan Wi ba tey waxugu leen lu mu jot a sekk ci waxtaan ak ndaw bu président Macky Sall jotoon ko yónni moom nag am na droit dalal ndaw bu koy Macky Sall di yónni wante man mii awma droit di dalal ñetti yoon suma kër ay ndaw ñu ñëw di jéem a dox jàmm mbokk yi ñun ñëpp yàlla daf ñu baaxee xel na ku nekk xalaat jarul xuloo jarul xeex su nekkee Sénégal yi ñu tax a jóg nañ ko teg ci yoon suñ ko tegee ci yoon kenn du sonn yow falogoo sax yaa ngi saage yaa ngi xaste yaa ngi xuloo yaa ngi menacé yow bés bu la yàlla baaxee la pouvoir doo lan yow xanaa kon da ngay lekk nit ñi rek wax bi jeex moo tax ma ne mbokk yi nañu xoolaat suñu taxawaay te xoolaat ëllëgu Sénégal
Sénégal li ñuy waaj a exploiter pétrole li ñuy waaj a exploiter gaz dama ne à l'heure de l'exploitation de ces richesses ñu doon liggéey suñu santé suñu éducation suñu infrastructure suñu ñu ñuy bëgg a woo ci ay xeex dama ne kenn bañul xeex wante man lu ma wax te may dégalaat wax ci dama ne balaa ñuy xeex nañu njëkk jéem a waxtaan moom laa gëm te ñuy wax ñépp nag yéen Sénégalais yi xamante nañu yéen xam ngeen est-ce que man yàgg naa xeexal Sénégal am déet ñu ci bëri ñuy wax ni tey ba may xeexal Sénégal ñoom fu ñu nekkoon ba may daj lu may daj pour Sénégal ñoom fu ñu nekkoon maa ngi dégg ñu bëri ñuy wax ma ne leen man ba may njëkk dégg monsieur le maire ci 2009 ñenn ñi ay fonctionnaires rek la ñu woon kenn musul dégg seen tur kenn musul dégg seen sant ci politique ba may faluwaat 2014 ils étaient dans l'anonymat total kenn musul dégg seen tur musuñu woon toj fenn loolu mooy dëgg bi ba may dugg assemblée nationale di nekk député à l'assemblée membre du bureau de l'assemblée nationale ils étaient dans l'anonymat total ñun ñeewuñu kenn wante tamit du ñu nangu kenn di ñu yeb du ñu nangu kenn di ñu dëkkaloo fu ñu dëkkul la manipulation a trop duré le mensonge a trop duré te wax naa leen ko Barthélémy Dias ngeen ko seqal fu ngeen teg ma teggi ngeen tegaat ma teggiwaat parce que da ngeen moomul nit ñi mu leen toog ci dëkk bi ngeen foog ne ni vous avez instauré ici la politique de la pensée unique ça ne passera pas dans ce pays et non plus ça ne passera pas dans Yewwi Askan Wi que les choses soient bien dites et bien comprises ñëpp laa respecté mais dinañ ma respecté tamit du discussion du négociation c'est obligé et obligatoire noonu la mbir bi di tëddee incha allah te ma bëgg nag leeral lenn ci xelu militants yi ak sympathisants wu taxawu Sénégal lu ngeen xam ne ni même suñu nekk ci dialogue ñu koy waxtaane ci dialogue bi fépp fu ñu wootee manifestation ak taxawaay pour xeex lii troisième mandat na ngeen teew parce que ñun tey benn adversaire kese lañu am mooy président Macky Sall adversaire bu ñu yéenee jàmm ba ko jàppale mu mën a dem ci jàmm ak salaam bàyyil ñu dëkk bi ci jàmm ak salaam moom la ñëpp a namm wante nag yàlla ak ay dogalam lu ñu namoon ñun tey ñii mooy ñëpp a bokk loolu mooy yoon loolu mooy dëgg mais malheureusement dans un pays où plus personne n'a espoir en cette justice ñu am yaakaar bés bu yàlla jëlee dëkk bi teg ko suñu ay loxo justice bi ñu mën ko réformer loolu mooy kàddu yi mbokk yi te fu may daanalee nag mbokk yi may dalal xelu suma soppe yi ak sympathisant ak militant wu taxawu Sénégal xeex ku la ci woo na nga góorgóorlu bu mu saf mondial su doyut nga góorgóorlu bu mu saf nucléaire su doyut nga góorgóorlu bu mu saf atomique balaa may dugg coalition Yewwi Askan Wi amoon naa lu tollu woon à l'époque ci 256 000 abonnés suma page Facebook ba may dugg ci coalition Yewwi Askan Wi ñu dem ba 330 000 abonnés tey maa ngi sant yàlla saagakat yi yépp génn nañu suma page loolu ça s'appelle de la stratégie politique Barthélémy Dias ay wax ak yéen xam ngeen ma ndaanaan bi mooy wax ak yéen xam ngeen ma te miin ngeen ma xam ngeen lu ma namm liggéeyal Dakar ak ëllëgu Dakar te xam ngeen tamit lu ma namm ci ëllëgu Sénégal man du ma waxantu man askanu Sénégal particulièrement askanu Dakar ñoo ma yónni te yàkkamti ma na wax ji leer képp ku am cofeel ci man képp kuy gis boppam ci suma liggéey képp ku am yaakaar ci Barthélémy Dias ak ci ëllëgu Sénégal maa ngi sàkku ci yow ci yar ak teggin ci jàmm ak salaam na nga abonné waat suma page Facebook parce que signal bi mooy lan mooy de 330 000 ñu wàccaat ba 280 000 ça veut dire qu'il y a 280 000 followers qui follow Barthélémy Dias leader politique ñu bëri ñuy toog fi tey yéegi seen kàddu di wax particulièrement ci coalition Yewwi Askan Wi je vous invite à aller chercher 280 000 followers ngeen xool 280 000 followers ñaata député la fa laa jëm ci wax ci apprenons à nous respecter ñu ngi baalu ak ñëpp ñu ngi jégalu ñëpp di masawu ñëpp di dellu si waat di jaalewaat askanu Ngor
ak toute la communauté lébu ñu ngi gërëm ñëpp wasalaam.